googu nga bàyyi woon mu neex lool en tant que yow jeune te boo nekkee jeune lépp dañ lay soxla nga wan ko ginnaaw kon tey lii laa lay terelee lekkal ba suur naanal ba màndi àdduna ay fan la woon rek jeex na tey fii ngay sax te dootoo fi génn kenn bëggul am lii bu nekk bëgg na ko am kon bu kenn jaay àddunaam jëndee ko àllaaxira àdduna dafa gaaw a romb de àdduna lu gaaw a jeex la ñetti fan la démb weesu na ñu ngi ci tey suba kenn xamul naka lay demee mu daal di koy wax loolu waa ji nee na nag mani leen ma woo doom yi ne ko lekk gi du dugg sama gémmiñ te waxu leen ma seen yaay ji lan mooy mbiram kii nit la wala jinne ci yoon ba ñoo ànd lu ma ko wax mu tontoo ma alquran ci la ko doom yi xamalee ne ko sunu yaay ji diiru ñeent fukki at a ngi nii du wax dul alquran ndax nee na bëggul dugg ci li jigéen ñi di dugg yaa ma nekk dama ni laa di dugg ci ay wax yoo xam ne yoonam nekku ci ndekete ndaw soosu jour boobu la waroon a faatu nee na ndeysaan ñu timis jot ñu julli nee na daal si toog ba mu yàgg mu daal di tëdd mu yàgg mu daal di jugaat toog ndaw si de